asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi suivre seen chaîne YouTube bu Reubeuss TV tey yéen ngi seen émission parole des jeunes mu émission boo xam ne mooy wax lépp lu jëm ci jafe-jafe askanu Dakar Plateau tey ci biir émission bi dañ fi dalal tey gan bu mag ci koo xam ne mi ngi def politique nekk ndaw tudd Mamadou Alpha Nabé di fi teewal nag waa Pastef nekk coordonnateur Pastef fii ci Dakar Plateau tey moom lañ dalal tey suñu biir émission dañ koy bàyyi mu présenté wu wax askan bi moom mooy kan asalaamaaleykum monsieur Nabé maa ngi lay ziar te yaa ngi ni jàkkaarloog askanu Dakar Plateau askanu Sénégal dañ lay bàyyi nga présenté wu wax yaay kan foo jaar ci politique ak noo duggee ci politique. salaamaaleykum waa Reubeuss TV ñu ngi leen di nuyu di rafetlu invitation bi parce que bu ngeen ñu tàndee si biir nit yi invité ñu c'est parce que am na fu ngeen ñu teg. ñu ngi leen siy jaajëfal di leen remercier bu baax. di profité parce que depuis boobu amuñu occasion génn nuyonteeg suñuy nit ma profité si antenne bi ngeen ma may pour ma remercier sama gars yi parce que franchement dañu am confiance si man parce que coordonnateur bi fa nekkoon di Mahmoud que je salue au passage moo ma woo ne ma dafa bëgg ma jël relève ma jàppale ma ñëw jël Pastef pour continuer liggéey boo xam ne tàmbali na ko depuis 18 mois ma am si kontaante. gaa yi jiital ma si ma ànd si ñoom na di liggéey mooy sama slogan man mooy ensemble nous pouvons le faire parce que Pastef danaan chaque fois lu jot li dafa jot li ñëpp bokk ñëpp jot si ñun dañ jàpp ni instant bii nii si loolu la ñuy dox instant bi dafa jot man si laay nekk di liggéey mais pour mu antu il faut que ñun ñëpp ñu ànd si mooy ensemble nous pouvons y arriver waaw. kan mooy Alpha Mamadou Nabé sa cursus scolaire kañ nga dugg ci politique. question bu neex la dinaa si sawar a tontu Alpha Mamadou Nabé benn jeune la bu juddoo Reubeuss màggee Reubeuss xamul fudul Plateau tey mun naa ne sama cursus scolaire maa ngi ko defee Médina école Médine laa defee primaire ma jóge fa ñëw lycée Lamine Gueye jàng naa ba am bac dem université am fa master en droit jóge fa dem ONFP def fa benn formation qualifiante génn fa comme attaché en passation de marché public jóge fa aussi def benn formation de manager du sport ak dans le cadre du programme exécutif FIFA CIS ak UCAD comme si casquette yooyu noonu laay koy si wàllu cursus scolaire ba tey nag damay continuer di gëstu parce que actuellement je suis en train de faire un doctorat donc maa ngi si gëstu mais bu dee politique la maa ngi si njëkk dugg en 2007 boobu ay xale lañ xamuñu lu bari lan lañ doon def mooy gars yi dañ ñu doon jox ay tract ñuy dem di tafi si lañ commencé di am amour bi am benn grand bu ñu dëkkal muy Baba Touré que ma koy remercier parce que moom mu njëkk jël nee ma ñëwal nga bindal ñu temps yi dama doon ñëw gars yi di réunion ma leen di jëlal tur yi ndànk ma gis ni politique dafa am noblesse parce que dama doon gis Diop Sy di jàppale gars yi. man tamit ma ne pourquoi pas man demee posture bi Diop Sy am ko jàppale gars yi jàppale sama askan noonu laa ci duggee nekk ak ñoom ba 2014 2015 moo commencé gis ni bon war naa mën a jël beneen yoon mais xaw ma fu may dem parce que dama doon gis ni benn moment dafa moon ay tergiversation yu bëri gars yi xaw moon seen position man à un moment donné bon j'ai fait le break ma taxaw ma ne politique daal du ma si engagé waat il faut que ma xool yoon bu leer pour ma mën si dem noonu laa def daal ba 2016 le 14 octobre du ma ko fàtte parce que dafa am benn grand bu ñuy wax boobu mi ngi tugal moo doon wax mu ne ma sa tempérament Ousmane Sonko nga mën a àndal ma ne ko kuy kooku mais j'ai eu la chance le 14 octobre benn ajjuma ñu amoon benn marche si affaire pétrole ak gaz bi ma dem fa ma gis Sonko xaw ma ko sax mais dama gis ni leader politique yu bëri dañoo daw moom mu taxaw ma ne njiit nii la war a mel parce que bu tàngee da nga war a taxaw noonu daal laa kiwee si ëllëg si ma dem jëndi carte membre Pastef depuis 2016 nekk fa ba yàlla def 2020 bi gars yi nommé ma coordonnateur. su ma déggee bu baax li nga wax. jaar nga fu bari. da yaakaar naa Diop Sy kenn du ko présenté. ci wàllu politique. wàllu politique bu Sénégal. mais lan moo la gën a poussé ba nga dugg ci Pastef. waaw mooy li may wax rek parce que Diop Sy bu fekkoon mooy li may wax gars yi chaque fois bu fekkoon ay xaalis moo ñu dugal ci politique wala am daraja wala am dara je pense que doon ñoon jóge ci Diop Sy
parce que à un moment donné nekk naa fi coordonnateur du cadre de concertation des jeunes de Dakar Plateau mais dama démissionné dem toog parce que chaque fois damay wax ñun sénégalais nit waruñu gën a gore pourquoi moo wax mooy tey Ousmane Sonko am na lu muy xeex peut-être moom voix mooy gën a porté mooy gën a sonante léegi ñun pourquoi pas ñu ñëw nekk ci ginnaaw pas pour jàppale ko moom de mais pour jàppale idée yu muy prôné ñun loolu moo ñu dugal ci Pastef maanaam ce n'est pas la personne d'Ousmane Sonko en tant que tel qui nous intéresse li ñu amoon solo mooy dafa am lu ñu bëggal Sénégal dafa am fu ñu bëgg Sénégal yegg te ñi ñu fi gis ci langue politique bi yëpp peut-être boo déggee gars yi c'est des débats de personnes la ñuy def mais moom il parle des idées moo tax ñun ñu ne suñu engagement politique ñun li gën a am solo mooy ñu defee ko biir Pastef loolu moo ñu dugal Pastef te ba ñu fay dugg wax dëgg fa yàlla ku bàyyi poste coordonnateur bàyyi leneen ak leneen sans compter politiciens yi la doon jéem a démarcher proposer la liggéey proposer la lépp nga bàyyi ko fi nga ne non man si koo xamante ne amul dara laay dem conviction moo la fa yóbbu loolu moo ñu dugal Pastef te bu soobee yàlla tant que ñu ngi continuer di gis loolu noonu ñu ngi Pastef. mais gis nañu ni que seen leader. Ousmane Sonko. saa suñu ñëw dañ koy sànni xeer. naa ne surtout waa APR. lu leen koy yegg. dem nañu ba koy accuse de terroriste. ak fi mu jëlee financement. mais yéen ñu ko jege. est-ce que xam ngeen ci dara. waaw xam nga gars yi dañ naan bu la sa noon di sang doo mus a set xam nga tey Ousmane Sonko dafa ñëw ci politique bi langue politique bi 2014 lépp li fi nekkoon li gars yi di wax naan les règles de l'art dafa ñëw contourner ko parce que gars yi dafa am benn affaire bu ñuy def maanaam pouvoir opposition am na yenn question li ñuy wax les questions qui fâchent duñ ko mus a laal ñoom dafa ñëw mu ne problème système la ñu am il y a l'opposition il y a le pouvoir ñëpp ñu ngi ci biir mu ñëw teg ci loxoom xam da nga ne waa APR rek mais ñeneen sax ñu ngi ci parce que ñi mu laal du li mu fi mu teg loxoom moom metti moo tax ñëpp di jëfuru di ko wax lu leen neex mais tey financement passif lan la ñun la c'est un financement participatif parce que ñun au niveau de la section de Dakar Plateau naka la ñuy fonctionner mooy chaque fin du mois on demande une cotisation de 2000 francs minimum pour chaque membre 2000 5000 10 000 am na ñoo xam ne dañuy cotiser 1000 francs 2000 3000 loolu la ñuy boole suñu loolu la ñuy liggéey kenn mësul ñëw xaalis mësul jóge passif wàcc si ñun déedéet au contraire ñun ñooy jël yëkkati ko si kaw tey comme ku ne dañuy financer financement am c'est occulte da nga wax lu la neex parce que dama yaakaar ni sax ku indi wax dara da nga war a mën a apporter preuve li ngay wax ñoom ba tey nag apporter ñu preuve ils sont juste dans l'accusation dañ leen di bàyyi bis bu ñu apporter preuve yi nag ñu xam ne mooy loolu li ñuy wax si terrorisme beeg yooyu au contraire peut-être qu'ils les terrorisent dans leur manière de faire peut-être foofu dinañ daaxoo da leen di terroriser li ngeen def du yoon dañ ciy teg loxo nii la war a demee nii on peut les terroriser mais terrorisme moom am na li ñu ci wax te yaakaar naa ne bu doon ay terroristes ak loi wu Sénégal nu mu sévère ko Ousmane Sonko du nekk di dox ay occupation am instant bii nii. comme mun naa ne yeneen biir Dakar Plateau. te xam nga ni Dakar Plateau. doon na position stratégique boo xam ne. ci biir politique. fi la lépp di xewee. kàngam ngeen fi fekk. ay borom bopp lañ. parti yi fi nekk bari nañu. te am nañu doole. yéen seen parti bi fii bon c'est dama ne yéen ñi ngeen boole yéen biir Dakar Plateau. nekk ci biir Pastef. yéen lan moo fi seen taxawaay actuellement. waaw balaa may tontu ci question bi rek ma teg sama loxo ci li nga wax ci Dakar Plateau ak position stratégique bu muy occupé parce que gars yi dañuy fàtte rek mais plateau bu ñuy wax banlieue premier mën nañu wax plateau boo jëlee Rebeuss sax ci biir plateau nga dagg ko ne Rebeuss mooy première banlieue wu Sénégal Dakar Plateau tey lépp la tey lépp lu baax lu nekkoon Sénégal fii la commencé gis ngeen ngi Lamine Diack gis nañ fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ci wàllu sport wàllum lutte ak lu mu mënti nekk fii lañ cosaanoo biir Rebeuss te Rebeuss mi ngi nekk biir plateau comme plateau dafa yàgg am benn position stratégique ba ngandewul 7 kilomètres carrés la mais li muy peser ci Sénégal parce que centre d'impulsion la des décisions du Sénégal parce que palais mi ngi fi assemblée nationale mi ngi fi institutions yi gën a mag ñu ngi fii nii comme du lu ndaw mais ñëw nañ aussi fekk ci terrain bi ay nit yoo xamante ne yàgg nañ góorgóorlu fi yàgg bay seen waa ci politique bi mais ñun ci seen tànk lañ jàngee ñii nekk ci pouvoir ñi nekk ci opposition ñuy jàng di xool ba gis ni ñun war nañu mën a créer une autre voie qui est d'être à côté du peuple parce que tey boo jël tey ñi fi nekk du ma ne defuñu lu baax de parce que franchement ñu ngi def ay affaires mais ñun dañ naan apporter wuñu ay changements structurels te ñun loolu mooy suñu combat moo tax ñun dañuy ñëw indi beneen voie
indi beneen proposition indi beneen gis-gis ci politique loolu la ñuy proposé fépp moom la ñuy proposé Dakar Plateau aussi ñi fi nekk peut-être nag il faut que ñu wax ñooñu ëpp moyen yor nañ xaalis mën nañ jël en charge militant mën nañ jël en charge leen mais ñun mënuñu jël en charge loolu yëpp li ñu am toujours des financements participatifs noonu la ñuy def ku am dara joxe ñu am benn këll ku am dara joxe noonu la ñuy fonctionner mais dinañuy bay suñu waar ci plateau incha allah. comme mën naa ne yeneen biir Dakar Plateau. te xam nga ni Dakar Plateau. doon na position stratégique boo xam ne. ci biir politique. fi la lépp di xewee. kàngam ngeen fi fekk. ay borom bopp lañ. parti yi fi nekk bari nañu. te am nañu doole. yéen seen parti bi fii bon c'est dama ne yéen ñi ngeen boole yéen di Dakar Plateau. nekk ci biir Pastef. yéen lan moo fi seen taxawaay actuellement. waaw balaa may tontu ci question bi rek ma teg sama loxo ci li nga wax ci Dakar Plateau ak position stratégique bu muy occupé parce que gars yi dañuy fàtte rek mais plateau bu ñuy wax banlieue premier mën nañu wax plateau boo jëlee Rebeuss sax ci biir plateau nga dagg ko ne Rebeuss mooy première banlieue wu Sénégal Dakar Plateau tey lépp la tey lépp lu baax lu nekkoon Sénégal fii la commencé gis ngeen ni Lamine Diack gis nañ fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ci wàllu sport wàllum lutte ak lu mu munti nekk fii lañ cosaanoo biir Rebeuss te Rebeuss mi ngi nekk biir plateau comme plateau dafa yàgg am benn position stratégique ba ngandewul 7 kilomètres carrés la mais li muy peser ci Sénégal parce que centre d'impulsion la des décisions du Sénégal parce que palais mi ngi fi assemblée nationale mi ngi fi institutions yi gën a mag ñu ngi fii nii comme du lu ndaw mais ñëw nañ aussi fekk ci terrain bi ay nit yoo xamante ne yàgg nañ góorgóorlu fi yàgg bay seen waar ci politique mais ñun ci seen tànk lañ jàngee ñi nekk ci pouvoir ñi nekk ci opposition ñuy jàng di xool ba gis ni ñun war nañu mën a créer une autre voie qui est d'être à côté du peuple parce que tey boo jël tey ñi fi nekk du ma ne defuñu lu baax de parce que franchement ñu ngi def ay affaires mais ñun dañ naan apporter wuñu ay changements structurels te ñun loolu mooy suñu combat moo tax ñun dañuy ñëw indi beneen voie indi beneen proposition indi beneen gis-gis ci politique loolu la ñuy proposer fépp moom la ñuy proposer Dakar Plateau aussi ñi fi nekk peut-être nag il faut que ñu wax ñooñu ëpp moyen yor nañ xaalis mën nañ jël en charge militant mën nañ jël en charge leen mais ñun mënuñu jël en charge loolu yëpp li ñu am toujours des financements participatifs noonu la ñuy def ku am dara joxe ñu am benn këll ku am dara joxe noonu la ñuy fonctionner mais dinañuy bay suñu waar ci plateau incha allah. bon gis nañu ni que élection locale yi passé dañu ko taxawoo leen. am na élection locale yi war a ñëw ci kanam. waaw bientôt. te gis nañu ne Dakar Plateau dafa bëri problème. mën naa ne su may wax sama ne Dakar Plateau dafa feebar. dañ koy wax te dee. feebar. problème yi bari na. nit ñi bari nañu. population bi toll nañ ci noo xam ne. dafa jiggi dayoo. fépp fii la concentré quoi li ëpp solo fii la concentré bi si à Dakar Plateau. yéen fi mu toll nii yan stratégie ngeen bëgg a teg. lu jëm ci Dakar Plateau parce que boo fi toll nii tey. waaw xam nga. li nga wax ci c'est important ñu teg ci loxo parce que population bi bari bu jéggi dayo parce que Dakar Plateau comme li ñu wax lépp fi lañ ko concentré comme il faut prendre en compte ñi nga xam dañuy dugg ak di génn tey ci statistique ñun moom la ñëpp di au moins 2 millions de personnes dañuy dugg Plateau par jour 2 millions de personnes xam nga ci 7 kilomètres carrés boo defee calculer densité boobu da ngay xam ne c'est énorme mais li koy def mooy lan lépp fii la concentré mais ñun mënuñu nuñ ko wax de refaire l'histoire mënuñu changer les choses comme tout d'un coup la ñu mën mooy lan dugal ci bopp nit yi lii nii la mel lii nii mais war nañ corriger parce que ñun chaque fois bu ñuy toog dañuy def li ñuy wax un tableau SWOT dañuy def l'analyse de notre environnement parce que chaque fois da ngay xool lan mooy sa force lan mooy force Dakar Plateau lan mooy faiblesse su Dakar Plateau force yi wax nañ ko lépp mi ngi fi mais am na ay faiblesse tey jëlal Rebeuss jëlal Niayes Thioker jëlal Kaay Findou jëlal Ruku Jinne c'est des quartiers yi nga xamante ñu ngi biir plateau mais tey kii di ñëw di dugg di génn boo ko nee loolu am na plateau yenn affaires yi yenn métier du ko gëpp mais ñun dañuy jël conscience fexe gars yi am prise de conscience xam ne fii lañ dëkk te war nañ mën a bénéficier ci li fi am problème bi bëri na chômage bi mi ngi fi ñaaxu liggéey bi formation am na ñoom dañuy jàng benn niveau dañu mën continuer loolu yëpp mais ñun dañ ci am solution dañ ci am ay proposition mais naka la amuñu des moyens mais au moins dañuy fexe chaque fois bu ñu gisee par exemple structure étatique yi def yenn kii ñoo gis ay nit nee leen am na lii mi ngi fii dem leen defi ko concours yi ñu gis suñu booy yi gis xale yi nekk plateau nga am ba yow concours police par exemple ubbi na
concours douane ubbi na defal nii bu ñu amee occasion aussi ak suñuy partenaire parce que daan nañu liggéey ak loolu pas Pastef particulièrement mais amoon nañ ay nit yu bokk Pastef yu doon liggéey ak IMCA ak benn projet canadien mais dañu def ay formation di ko organiser biir plateau si naka la booy di wutee liggéey naka la booy di mën a entreprendre ñun loolu la ñuy am loolu la ñuy proposer waa plateau. dañuy revenir si benn actualité bi fi amoon tout récemment. comme ni nga waxee sànq dañu ko doon ne. statistiquement. 2 millions de personnes yu dugg Dakar. par jour. gis nañu que jaaykat yi dañu fi bëri. wax marchand ambulant. Alioune Ndoye baare na fi tali. pour jox ko marchand ambulant yi. dem ci Petersen. gis ni lakk yi commencé fréquent. riverains yi. commencé di casse ne seen koñ dañ ko baare. sant na amatuñ fu ñu jëm. amatuñ accès. yéen Pastef bi problème yooyu doon am yëpp fa la nekkoon. ñu ngi fii di ci wax xam nga mooy li may wax chaque fois rek peut-être duñ ñu dégg bu baax mais chaque fois ñu wax si parce que problème mu ambulant yi bokk nañ si ñi gën a virulent di si wax surtout par rapport ak rue bi ñu bloqué xam nga mënoo jël une rue nga def ko rue piétonne oto yi fi ñuy jàll loolu bokk nañ si ñu ko kaas dem nañ si affaire yu bëri di ko kaas wax nañ ko maire bi dem nañu rencontre ak maire bi gis ko kaas si def ak leneen ak leneen. Alioune Ndoye bi mu woowee les riverains de Dakar Plateau ñun dañu dem taxaw jël fa kàddu wax liñ fa xalaat moom it mu wax mu ne nañ ko may fii si kanam mu defar marché bi xaw ma ay magasin dugal fa gaay xam nga tey man marchand ambulant yi mënuma leen blâmer dama naan ce sont des victimes qui sont utilisées à des fins politiques et électoralistes parce que tey xam nga nit buy daan doole. man mënuma gis comme day daan dooleem ma naan ko doo fi jaay wala lii mais waruñu leen utiliser pour des besoins électoraux pour des besoins électoraux parce que tey yow boo xoolee li ñuy critiquer ñun li ñuy reprocher maire bi chaque fois mooy day jël ambulant yi day jël parce que xam naa leen seen responsable nag waxuma nag ñi nga xamante ne dañuy woote responsable ambulant kenn xamul fan lañ nekk. man Mamor lay wax ñoom Dame Badiane ak ñoom Babou yooyu xam naa leen bu baax te xam nañ ay daankatu doole la ñun ba Pastef am nañ ay ambulants yi fa nekk dañuy liggéey di cotiser xam nañ bëgg nañ Sénégal parce que projet bi ñu da ngay wax ak ñoom ñu ne la ñoom ñoo la gën a xam ne waruñu toog si tali bi mais amuñu fu ñuy dem mais tey dañu xool léegi dañu def le poids ndax ñu bàyyi gars yi ñu nekk si tali bi wala ñu bàyyi gars yi ñu kii comment dire ñu dem agressé wala def dara xam nga tey ñëpp dañu naan dañu nekk si tali bi mais nañu libéré voie bi. loolu Alioune Ndoye moo ko def te pourtant ñun fa lañ bokk mais dañ leen wax loolu c'est pas normal di ko waxtaan ak suñuy nit militants yi leen lii c'est pas normal fexe leen ngeen libéré tali bi ñun loolu lañu ànd parce que tey mënuñu concevoir te loolu da nga naan marchand ambulant mais commerçant yi nañ si wax commerçant yi léeg-léeg ñoom ñooy occupé trottoir yi dañuy occupé seen magasin yi ba occupé trottoir yi yenn saa yi nga gis commerçant bu wàccee tali kii yam ba si tali bi boo doxantoo Rebeuss bi di jal job fii nii di nga gis benn waay bu yor magasin kii tali bi def si ay kii yam xaw ma lan pour gars yi bañ a gaare si kii ana mairie bi ñun bu ñu gisul mairie bi la ñuy wax parce que mairie bi lañ fi teg wala boog ñi nekk si mairie bi lañ fi teg pour ñu régler genre problème yooyu mais ñun moom ñu ngi wax te dinañ continuer di wax waaw. gis nañu ne actuellement dafa am benn feebar bu ñuy ne coronavirus. 19. mu lëmb àdduna bi. sonal nit ñi trop. yéen Pastef ban jàngat nañ ci am fu mu doon. waaw corona bi moom xanaa di ñaan yàlla rek yàlla nañ ci yàlla muccal ñun ñëpp. parce que li gars yi di wax moom pandémie la parce que vraiment 3 mois ci ginnaaw dañ doon wax naan chinois yi ku ñu waxoon dina ñëw Sénégal ba ñu créé ba ñu kii fii état ma jël ay mesures. wax dëgg fa yàlla duñ ko gëm je pense parce que man mi moom particulièrement xaw na ma tiital parce que ñun ba fi ñuy liggéey ak yooyu sax gars yi dañu ne bu leen ñëwati comme dañu nekk instant bi chômage technique ak yooyu mais am na ay mesures yoo xamante ne gouvernement bi jël na ko te salué nañ ko léegi nañu fexe daal ñu réaliser maanaam li ñu wax ne dañ koy def mesures yi ñu fexe ñu teg ko ci table léegi ñun tamit ñuy conscientiser population bi di waxtaan ak suñuy nit parce que dafa am responsabilité individuelle bu si nekk ak collective maanaam kenn ku nekk si ñun war nga fexe li nga xam ne la experts yi wax bul nuyoo da leen garder yenn distance yi da leen def ñu fexe ba ñu matal loolu noonu yëpp léegi li si des loolu collectivité bi la te yaakaar naa état ak démembrement mi ñu ngi ciy jël ay mesures même bu dee jun plateau affaire yi xaw na yéex tuuti quoi waaw. mais bon gis nañu ne que
président woote na. opposition bi. yàgg na nag di woo Sonko mu bañ a wuyu si. mais bu yoon da ko woo mu wuyu si. teg ci tam bi mu génnee nañ waxu xaas rek la Sonko wax. non en fait waaw président woote na ñu koy rafetlu parce que comme lu ñu indi ko mooy xam nga léeg-léeg ñun suñu ennemi Pastef mooy système bi parce que ñun système bi mooy suñu ennemi maanaam xeexuñoo ak nit mais ni affaire yi doxee dañuy kaas tey virus bi suñu ennemi commun la te yaakaar naa dañu war a boole unir suñuy force pour liggéey si xam nga peut-être gars yi mooy li may wax rek ils font toujours un mauvais procès à Sonko boo ko nee nga ne xaalis rek la wax dafa ñëw Macky Sall moo ko ne j'ai prévu 1000 milliards pour 50 milliards pour mu ne ko non 50 milliards dafa tuuti yokku ko parce que xam na sénégalais yi li ñuy dund bu ngeen bàyyiwee xel tuuti si ginnaaw biñ ko waxee waxu Puma dafa leen ne c'est un bon projet biñ ko laajee lan nga d'accord si li Macky Sall def dafa ne programme Puma programme d'urgence bi def boobu neex na ko mais lenn moo ko si metti mooy xaalis bi si dafa tuuti am Sonko la da ngeen yokku xaalis bi la wax te xaalis bi ñu am tamit na am transparence li tax mu wax ko xam nañ système bi naka la ñuy def loolu la wax parce que actuellement ñu bëri duñ ko bàyyi xel mais code des marchés publics actuellement duñ ko appliquer si li nga xam te ne dafa méngoo ak li ñuy wax achat des biens corps li nga xam ne dafa xaw a laal kii bi virus bi lépp lu ñuy jënd pour dans ce cadre là du ñu respecter procédure prévue par les marchés publics mais loolu ku jubul mën na si profiter Sonko loolu la wax nañu def plus de transparence pour ñëpp xam naka la parce que tamit mënuñ jël xaalisu dëkk bi ay nit jël ko def ko seen poche parce que l'histoire a démontré que ni am na ñu fi nekkoon si kii wu criquet pèlerin yi lañu amee xaalis ñeneen ak ñeneen si lañ def profité jël xaalis bay def ko seen poche loolu rek la ñu wax de. mais gis nañu tamit xam nga suñu waxee Dakar Plateau. ñu teggi Alioune Ndoye. parce que mooy maire bi. gis nañu tout récemment. ay bon yéen amoo leen conseiller biir mairie bi. mais gis nañu tout récemment ay conseillers ku mel ni Pape Diouf. ku mel ni Babou Touré bi nga wax mu dugal ci politique. def sorti conférence de presse. ne que Alioune Ndoye ay militants la jàppale pour aider leen. di jëm ci coronavirus. yi ñu génn information boobu. dégg nañ ko waaw. léegi yéen loolu comme da ngeen di xeex système bi. système boobu ngeen loolu ci wax. waaw pour kii sax moo xaw a kii rek am nañ conseiller ci mairie parce que yaakaar naa 48 conseillers yëpp population bi lañ fa war a nekkal ñun lu ñu metti war nañ leen ko mën a wax. peut-être ñoom dans leur conscience individuelle ak collective ñoom ñoo jàpp ni parti socialiste lañ fa nekkal wala kii. man xaar naa ñu suggéré kii boobu manifestation boobu parce que bi ma ko déggee ci benn groupe bi ñu nekk muy Dakar Plateau bi ñu bëgg. yaa ko suggéré. bokk naa ci ñi leen ko suggéré. parce que en fait. bon moom la fa laay ñëw en fait bi ma ko si parce que dañuy wax ñu ne apparemment waa parti socialiste ñu ngi nangu ay carte électeur seen militant seen carte d'identité pour mën leen jàppale bi mu ko waxee ma ne mais bu dee loolu am na te yow mi ko wax conseiller nga man je vous suggère ñu def benn sortie ngeen invité ñëpp ñoo toog ñu wax si dama ko wax tey par exemple mercredi jeudi ñoom ñu génn bi ñu génnee jeudi ils ont appelé les conseillers man après am naa si retour am na ñu ma si waxal ñu ne ma après bu ñuy defaat dañuy woo responsable parti politique yëpp ak kii ñu ngi xaar mais loolu noonu parce que tamit gis naa ngeen tàllal seen micro waa ay agent wu mairie bi ay agent parce que tamit man dama naan chaque fois dafa baax si lu ñuy def maanaam ñi nga xam te ne ñoo bokku ñoom ñooy ay kii nu ñu koy xatee xaw na laa ko mën a waxee ñoo nekk si même ay naataango ñoo ñuy tontante parce que ay conseillers ñoo génn dañu ne woon 5 lañ yaakaar naa 11 lañ léegi ñoo génn wax li gën a jaaru mooy yeneen conseillers génn tontu leen mais tey mënoo génne ay agent wu mairie bi pour ñoom ñuy tontu kii wala ñu ne la militant dañu ne on n'a pas parlé de Alioune Ndoye en tant que coordonnateur de kii xaw ma du parti socialiste au niveau du plateau bi dañu ne Alioune Ndoye maire Dakar Plateau mi ngi def comme c'est pas au xam nga bu leen neexee ils ont le droit à ils ont droit à la parole bu leen neexee ñu wax mais du ñoom ñoo war a tontu conseil man loolu laa jàpp parce que man li neex ci groupe boobu mooy y a des conseillers yoo xam te ne ils disent qu'ils sont socialistes mais man dama leen di interpeller ne leen bu ñuy waxee nii te ngeen jàpp ni du dëgg normalement den war a tontu parce que man de noonu laay fonctionner boo ma waxee loo xamante ne du dëgg du ma bàyyi mu law parce que ku waxul dëgg comme yoo waxee yàq na xaw ma nuñ koy yaa ma gën a dégg olof certainement waaw xaaral ma bàyyi mu jàll quoi mais ce que je veux dire rek mooy ñoom bu fekkee li ñuy wax dëgg la dañoo war a ay conseils yi fa nekk génn ne ñii li ñuy wax du dëgg te j'ai une information am na ku ma woo bi ma wooyee loolu la ma wax mu ne ma Alpha li gars yi doon wax dëgg la
ñëw nañ suñu kër sama maam socialiste la ñu jël quarantaine ñu ne man moom mu wax mu ne moom yaayam dafa joxe yaayam Diop si la àndal mu ne ñu ne ko du ñu jox yaayam seen nit la ñuy jox. Alpha li wax rëy na de. dama ne. daf ma woo téléphone wax ma ko nee ma naa ko dugal Facebook gis naa sa publication yi ma ne ko. ma ne ko man la nga xamante ne du man maa ko dund du maa koy publier mais yow comme que yow gis nga ko publier ko boo ko publier ñu ñëw wax si. kon daal séddale bi daal ku mu am ndey la ku mu amul. dama ne xam nga dañuy bañ. loolu noonu duñ ko dindi parce que loolu moo fi yàgg a am xam nga dégg naa sax si seen wax ñu naan 6000 mandats ak lii ak lii mais na gars yi bàyyi xel Dakar Plateau dafa nekk zone bu particulière lu tax tey boo jëlee penc yi nekk Dakar am na fii juróom-benn penc wala juróomi penc yooyu ñu ngi Médina da ngay gis koo xam te ne Mbot la bokk mais seen waa kër ñu ngi nekk Mbudi Pom par exemple Médina dañuy seen carte ba ñu bëri fi la ñuy voté bu ñu nee ñu ne 6000 ak yooyu population Dakar Plateau mat na 50 000 dañu naan 33 000 yooyu électeurs yi mais ñun mat na 50 000 ba 60 000 boo si jëlee 6000 say militants ak yooyu noonu parce que wala ñu ànd ak yow man par exemple man mosuma am mandat si mairie bi bourse yi ñuy wax étudiant man nee naa leen je serai le point noir de vote kii parce que man en 2013 ñun ñu doon kaas ne dañu war a am waxuñu woon sax bourse ñun li ñu doon kaas moo nekkoon dañu waroon subventionné suñu association comme ni ñuy subventionné équipe nawetaan yi comme ni ñuy subventionné jàkk yi si la ñu maire recevoir juste avant élection yi parce que élection yi boo leen bàyyee xel 2014 dañ ko poussoon de 3 ou 4 mois bi ñu ko waxee loolu mu recevoir ñu mu ñëw mu génnee code des marchés publics di ñu kii code des collectivités locales di ñu wax ñu ne ko li ngay wax nii ñun ñoo la ko gën a xam parce que si la ñuy yëngu wala boog gënoo ñu ko xam si la kii ñu génnee subvention jox étudiant bu nekk 75 000 tey am na ñenn waaw par la force des choses ñu ngi ànd ak moom mais ñu ngi yoon foofu li ñu doon wax ñoom xëy na duñ ko weddi bu la neexee tamit ñu weddi ko mais ku si nekk si ñun li nga waxoon ku nekk xam na ko xam nga lu ne si la commencé mais année bi stop bi ñu ñëwee subvention yi man par exemple dama ne du ma déposé parce que xamoon naa ne du ma déposé du ma am parce que jour boobu noonu bi ma ñëwee di wax wallahi lazim yàlla tax may wax dañ ma génnee si biir nit yi ne Alpha politicien embusqué ma ne non je fais de la politique je ne suis pas embusqué ku nekk en embuscade mooy kuy nëbbatu man dama feeñ mais là je suis pas là en tant que politicien je suis là en tant que étudiant habitant Dakar Plateau. kon ça veut dire daal. waaw même étudiants yi nga xam ne bokkuñu ci parti bi ànduñu ak Alioune Ndoye duñu am ci bourse yi. dama ne man Alpha Mamadou Nabe 2013 laa am bourse 2014 ma ne déposé wu ma bi ma nee déposé wu ma am na benn xale bu jigéen bu nekk foofu elle a insisté mënoon naa tudd turam mais jaru ko elle a insisté pour ma déposer ma ne ko déedéet moom moo ñëw ma jox ko mu déposé bi ma ñëwee moom moo ma nee génn na ma dem ñu ne ma amoo suñu président à l'époque ñu ne ko amoon na benn boy bu nekk ak ñun Ola ñu ne ko amoo keneen ak keneen ñu ne amoo xam lu tax parce que période boobu Diop si lañu doon jàppale. mais est-ce que yéen taxaw ngeen crier ko. man wax dëgg fa yàlla man xam nga yenn affaire par exemple pour man du ma ko kaas parce que man même bourse yi lu yàgg yi mujjee génne yi mu joxe nii dama koy saluer mais man dama naan mën na ko ëpp 100 000 francs 100 000 francs dafa tuuti. pour toute l'année 75 000 loolu mu yokk ko 100 000 mais moom da koy ndamoo mais man je me dis 100 000 francs tey mënul jël en charge jàng ki mënul sax fay année scolaire par exemple année académique. gis nañu ne à chaque fois day ne budget bi des na boobu delloo na ko waa kii. waaw xam nga si man. problème bi Dakar Plateau yi bari na. non ëpp na kii sax parce que tey nañu xool mooy zone yi ma la cité am na yenn zone Dakar Plateau dañu nekk si seuil de pauvreté wala ñenn ñi sax en deçà parce que dañuy wax dëgg rek am na loo xamante ne doo ko mun wax mais li ngay jànkoonte da ngay xam ne dafa metti wallahi lazim am na ko ñoom ne boo ko duggee sa waay loolu li la laaj nga joxe ko parce que yërmande bi lay jàpp. en plus gis nañu fii que Rebeuss. benn centre de santé bi fa am ni centre santé ba Saint-Martin. ak Rebeuss ni population bi toll. yaakaaroon ne Rebeuss war na mën a am hôpital. sax la ñuy wax du ma ne centre de santé mais hôpital. waaw mais par rapport ak foofu nag il faut que ñu def ndànk parce que xam nga santé dafa am nu ñu ko diviser Sénégal mooy le Sénégal est divisé en région médicale bu nekk dañ ko diviser en district ñun boo jëlee département Dakar am na 4 districts mooy district sud bi nga xam ne moo ñu concerné ñun centre ouest ak nord ñun sud moo ñu concerné te boo jëlee district sud am nga IHS mooy institut d'hygiène sociale bii ni polyclinique
am nga centre de santé su kii bi nekk fii nii grande mosquée am nga Rafanel am nga plateau Sandial muy 4 sans compter structure privée yi parce que tey boo jëlee Saint-Martin da nga ko siy dugal muy 5 nga jël clinique yi fi nekk tamit xam nga lu mu la am na sax ñoo xamante ne dañuy dem si kiiwu paramilitaire yi parce que am na lu ñuy wax Sénégal concept armée nation tey boo feebaree mën nga dem seen structure yi nga faju foofu nag comme ñun au niveau du plateau mën nañu ne moom on n'est pas en rade quoi par rapport ak structure sanitaire yi parce que tey di nga gis yeneen côté yoo xamante ne pour ñu faju dañuy obligé génn fi ñu nekk pour ñëw plateau parce que Kër Sër tey dañoo xam dëgg ñi fay ñëw ñu si ëpp dëkkuñu plateau privé mais dañ koy maanaam defuñu distinction si kii bi l'essentiel mooy na am offre de soins bi quoi ak mu nekk à proximité des populations mu accessible ak ay prix yoo xamante ne macha allah ji kii na te bu ñu xoolee ñun au niveau du plateau bu ñu neexee Rebeuss lañu nekk da ngay dox 500 mètres yegg fi yaa ngi Rebeuss fii plateau soriwul quoi loolu moom wax dëgg fa yàlla bon gisuma ni kii nañ ci mais nag Sénégal état du Sénégal mi ngi liggéey chaque fois ñuy jéem a relever plateau médical au Sénégal parce que chaque année dañuy def ay programme ne fii ak 2023 gox bi war na am kii hôpital bi de niveau 1 2 3 wala war na am district sanitaire wala war na am poste de santé mais plateau moom wax dëgg fa yàlla bu ñu ko jëlee si kii sud bi jaaxal naa ñun nous sommes plus nantis quoi waaw. gis nañu tout récemment ñu fi doon inauguré benn école. école bi Ndiaye. dégg nañu ne que bés bu paree. ba ñu ubbi ko. am na yeneen 5 écoles yoo xam ne primaire yu nekk fii. dañ koy dissoudre. jël ñëpp yóbbu leen élèves yëpp boole leen yóbbu leen Bibi Ndiaye. waaw man ku may suivre di nga xam ni loolu combat boo xamante ne dama si yàgg taxaw la. parce que Bibi Ndiaye man gisuma pertinence su Bibi Ndiaye. école d'excellence non fa laay waxee xam nga excellence kenn du ko décréter kenn du décréter ni excellence la parce que excellence boo ko déggee rek soit si résultat yu muy joxe la wala si critère d'entrée yi. dafa teel a yuuxu ndamoo quoi. bon te pareegul. non xam nga commencement projet bi la ñuy wax complexe scolaire d'excellence mais excellence xam nga tey da ngay ñëw ñu ne la ni ñu koy waxee nga jël prisonnier militaire ñu ne la boo amul moyen temps doo fa dugg waaw critère d'excellence la ñuy choisir. wala en fonction de ses résultats Seydou Nourou Tall ay résultats moo baax moo tax ñu ne école d'excellence la wala Birago Diop léegi parce que résultats yi moo koy déterminer te nu mu ko defee sax jël nee na 2 milliards 100 man damay contester chiffre yooyu nee na 2 milliards 100 la fa def ah yow on n'est pas sûr que ni ce sont des élèves de Dakar Plateau qui vont y étudier. école bi kii administré wu ko mairie bi. inspecteur d'académie mooy yor école bi ñoom ñooy xool kan mooy ñëw jàngi fii wala kan mooy jàngi fële boo amee bac wala nga am entrée en sixième du yaa naan fii laay dem wala fële laay dem inspecteur d'académie moo naan ñii ñooy dem école bi ñii école bii la ñuy dem Alioune Ndoye mënul comme dañuy man su ma ko comprendre dafa jël suñu xaalis ñun ah dem defee ko programme projet boo xamante ne ñun on n'est pas sûr que suñuy doom dinañ fa jàng. mais li mu wax ne day gis en plus day jëlee yeneen 7 élèves est-ce que yow jaaxal na nombre bi dina fa xaj. non xam nga si. kaas nañu wax nañu par rapport ak sécurité bi parce que tey soo doon dégg ñu ne par exemple école ñu ne 1 2 parce que école warul passer 12 classes gars yi la koy wax école bu passer 12 classes te dañuy créer 2 parce que dañuy def CM1 maanaam norme bi mooy minimum 6 maximum 12 mooy ngay dégg CIA CIB ba 12 ñu créer beneen école parce que non mais tey boo jëlee plateau yow non seulement da ngay kii carte scolaire bi da nga koy chambouler mooy di nga gis xale bu nar a quitté fii nii ku dëkk Dial Diop nar a dox ba Bibi Ndiaye fan lay romb Petersen garage. avenue Blaise Diagne nga nu mu mel ñun mag sax ñoom problème jéggi fa nga dem Petersen jógee Petersen traversé ba Bibi Ndiaye keneen jógee par exemple ku dëkk Sandial jógee nar a dox dugg romb salle de vente mais risque yooyu noonu lan moo tax pourquoi pas 2 milliards yi nga jël man je suis sûr que avec 100 millions kese mënoon a rénover école yi nekk fii nii yëpp te ma profité aussi loolu dama koy wax man dinaa leen sànni xeer si loolu tant que maa ngi koy mën. école bi nekk fii nii Clémenceau man Clémenceau directrice bi fi nekkoon mosoon na ma solliciter parce que dañu amoon problème mu toilette. toilette. boobu fu mairie bi nekk. mairie bi mi ngi fi dama ne pendant ce temps Alioune Ndoye mi ngi doon maye ay dons ci prison bi mu dem maye dons ci prison Rebeuss ma ne ko balaa ngay maye fële defaral sa xale yi douche. bi ma waxee moom tontu mais mu ñu yónni ay nit. ñooñu bi ñu ñëwee. dañu wax ne maanaam ñaari vocation yi du benn lii doole lii lël man en tout cas seen responsable lañ ko war a assumer ñu ne ma non école bi ñoom comité de gestion moo koy jiite mais comité de gestion dañuy waxante dëgg
xam nga mooy li may wax gars yi dama leen naan chaque fois munoo yor jigéen bu gën a rafet après nga ne da nga tële est-ce que xam nga ku tële warul xool jigéen bi gën a rafet parce que ñoom dañu fexe ba ñëw ñu jox leen commune Dakar Plateau loo wax dañu ne bokkul sama domaine de compétence tey ma leen wax ci affaire yu ndaw ma ne salubrité la ñu wax cadre de vie hygiène mais loolu noonu mën nga ko dugal école bi da nga ko siy dugal parce que xale yi fay jàngi sa gox lañu dox dëgg bul ne man bokkuma ci quoi pour mën leen kii toilette ay xale yoo xam te ne CM2 la école bi yem comme da leen ki gën a mag ci école bi bu dee kii yom dafa normal 12 ans la am ñoo xam te ne am nañu 6 ans 5 ans nga bàyyi la ñu dugg ci toilette yooyu ñëpp xam nañ Clémenceau nu mu mel am na benn nit boo xaw ma na dina bëgg mu tudd turam mais naa ko bañ tudd moom à l'époque moo nekkoon président xandaalu dama ko sollicité nee ko école bi lii mu ne ma ñaata lañ soxla maire bi 800000 la ma wax femme bi waa ji nee ma man dinaa def chèque jox la directrice bi woowaat ma nee ma xaaj bi dinañ ko wàññi parce que gars yi ñoo ne fi sama ginnaaw mu contacté waat ma trésorier comité de gestion école bi mi ngi fii Rebeuss la dëgg ñu defar chèque li ñu soxla ñu jox leen AG xandaalu lañ ñëw remercier ASC xandaalu moo si jàpp par là waaw à travers son président ñoo ñëw def si seen xaalis jàpp si léegi loolu yéen est-ce que yuuxu ngeen ko ci kaw yuuxu nañ ko dégg na ko xam nga des fois dañuy def la sourde oreille dañuy dégg li ñuy wax mais duñ ko nangu maanaam dañ koy soofantal te population bi yenn saa dem duñ ñu jàppale parce que ñun li ñuy wax pour ñoom la du pour ñun buñ ko waxee buñ ko déggee dañu war a génn mais la ngay def da ngay crier kii nga daje kenn ci mbedd bi mu ne la li nga wax dëgg la même man mënu ma ko wax parce que peut-être mi ngi xalaat suba bu ñëwee bëgg a demander aide ñu bloqué ko wala lii ak lii moo tax du nangu mais bari na si man damay wax tant que ñun tant que c'est pas normal dinañ ko kaas si yeboo ñu ñàkk lépp. comme yéen da ngeen di xeex système. waa mën naa ne waa Pastef loolu seen taxawaay. gis nañu ne que ne Dakar Plateau boo yu bëri amuñu extrait de naissance. ba audience foraine yi ñu doon def. depuis 2016 amu fi. loolu yëg ngeen ko. waaw loolu man mun naa si wax parce que man bi may nekk secrétaire général xandaalu am na boo yu bëri seen extrait wala seen carte d'identité si sama loxo la jaar quoi boo yu bëri seen extrait seen carte d'identité sama loxo la jaar parce que xam nga tey am na ay noon ay sénégalais lañ mais amuñu extrait te tey xale bu juddoo la nga war a déclarer am na ñenn xamuñu dañu war a déclarer seen doom te boo ko déclarer ba 1 an la nga mën a def mooy déclaration tardive te dafa procédure dafa gudd mais am na si ñenn pour nga defaral leen seen yaay amul extrait par exemple amul carte d'identité amul benn kayit xam nga day jafe ñun audience foraine yi Omar Ndiaye ma nuyu ko moom ay temps dañ ci doon waxtaan parce que wax dëgg fa yàlla moom it da ciy taxaw moom xam ngeen ni principal lay liggéeyee da ciy taxaw yooyu mais ñun mën nañu bu dee dafa am programme bi ñu def ñun sax dañu ne woon ñun dañ ciy liggéey bëggoon nañ ko def mais à un moment da ngay gis nit nga bëgg a jàpp mais yoru yaayam sax du am 40 wala yaayam du am extrait benn instant day metti mais man au niveau du tribunal laay liggéey ñu bëri dañu may rapproché bu ñu ma rapproché dama leen di fexe teg leen si yoon ñu dem am extrait bu ñu amee extrait ñenn ñi nationalité parce que boo yu bëri ñu ngi fi am nañ 40 am nañ kii ñoo leen jàppale seen këyit mais dama leen di wax tamit lu leerul du ñu si dugg parce que tey gars yi dañuy dem def xaw ma extrait scanné ko indil la ko boo ma ko joxee du ma ko laal boo ma ko téye rek dinaa ko xam kooku mënu ma la jàppale mais bu jaaree yoon soxlawuñu sa dërëm dañ ciy taxaw te am na ay yom te ne boo ngi mun nañ ko seede waaw. gis nañu ni benn maire. ku ñuy wax maire bu mag. mu taxaw fi muy baat leen ñaar. def ay dox. préparé lépp lu jëm ci coronavirus. ay denrées alimentaires. ba léegi gisee ku ñu Aliou Ndoye. waaw Aliou Ndoye bon est-ce que Aliou Ndoye kii na ni ñu koy waxatee yërëm na askanam parce que Barthélémy Dias yaakaar naa budget bi Aliou Ndoye yor Dias yoru ko de te amitié sax Pala Pay moom it instant bi wax dëgg fa Pala Pay xaw ma Pala Meng actuellement 240 millions la teg ci table bi Barthélémy Dias 150 millions ak 6 mois sa indemnité yi di ñëw mu ne du ko laal xam nga foog ngay xamee nit bu bëgg askanam mais ñun malheureusement ki ñu am boo ko waxoon même bu naroon def dara nga jiitu ko si sax du ko nangu defati. mbaadu mais xool leen rek xam nga yow yaa ngi wax sànq da ngay delloo 2 milliards te problème yi du fi jeex te problème bi man dama naan développement wu Dakar Plateau du Dakar Plateau lañ koy initier parce que il faut que ñu créer ay projets structurants fexe gis nga ay produits yi ngay dégg dak yi ngay gis nii mais dafa war a mën a dem xam nga am na lu ñuy wax intercommunalité nga jugee fii dem gis benn commune bu am ay terre nga signé ak moom partenariat yow nga am loo ko jëlal moom mu jox la ay terre sa booy yi dem liggéey fa mu nekk benn projet boo xamante ne tey jii nii chaîne de valeur bi yëpp yaa siy nekk
maanaam ñoom ñooy nekk ci production bi ñooy nekk ci transport nekk ci commercial nekk ci distribution loolu mën na liggéeylu ay 1000 ba 2000 jeunes day régler problème day résorber chômage bi en partie ñi nga xam ne dañu bëgg a jàngi nga dugal leen ci kii ñu dem defi formation nga jël ko en charge mais tey 100000 francs li ma wax 100000 francs dafa tuuti pour def yenn affaires yi Aliou Ndoye loolu dama koy wax Aliou Ndoye bu fekkee yaa ngi may dégg gaawal nga jàppale population bi sonn nañ trop nga bàyyi parloo bi aussi nga jox ñëpp plateau moom dañu war a fexe li ñëpp bokk ñëpp jot si waaw loolu mooy sa message pour moom. naa ne l'émission tire à sa fin. léegi fu mu toll nii. lan mooy seen échéance fii ak élection locale yi. waaw fii ak élection locale yi xam nga fi ñu toll nii période bi ay ni ñu koy waxatee ay démarchage yu bëri am na mais dama bëgg rek gars yi jël en compte benn affaire mooy locale yi man sama kii la quoi conviction gëm naa dañ koy puusaat mais bu si gars yi yàqamti buñ si kii tamit nañu liggéey continuer di liggéey bi mooy lan ñu fexe lépp li nga xamante ne problème la au niveau de Dakar Plateau ñu identifier ko xool ñan ñooy indi solution yi parce que tamit waruñu yem rek naan mairie état bi am na leen état bi ko war a jël en charge am na leen ville ko war a jël en charge ñu fexe ñu identifier problème yëpp identifier ñi koy solutionner aussi ñun nag à notre niveau on reçoit beaucoup de propositions léegi-léegi sax kenn woo ma ne ma gars yi ñu ngi lay seet rek ma ne noonu nëbbatuwuñu kenn nëbbatuñu ñu ngi ci terrain bi ñu ngi liggéey l'essentiel li am solo mooy ñu ngi massifier suñu parti parce que ay jeunes yu bari ñoo fa nekk ñu ngi jàng di kii di liggéey ñu ngi leen di woo ñu ngi ñëw mais mënu ma par exemple man soo ma contacté ne ma dama bëgg ñu ànd mënu ma la tontu parce que xam ñu ma àndal ñooñu ma àndal noonu ñoom ñoo naan nii la ñuy def te instant bi li ñu jàpp li ñu mujjee jàpp mooy danañ dem élection ñun te li ñu jàpp mooy dañu am liste incha allah incha allah vraiment monsieur Nabe. kontaan nañu ci teewaay bi. di la remercier bu baax a baax. waaw maa ngi leen di remercier bu baax yéen tamit kontaan ci invitation bi di leen wax tamit ñu ngi fi pour bu ñu amee collaboration pour une future collaboration lu ñuy def rek bu soobee ñu ànd ci liggéey di leen encourager nag c'est pas facile xam nañ ni seeni moyen bopp ngeen demee di leen encourager bu baax nag naan liggéey bi moom du yomb mais nañ ci nekk rek incha allah.